damay wax ne ziara bàyyi ñu sa ñu ko firil ziara fa la budda ziara rek la ziara dolleeku rek la te sëriñ bi waxul ne kaa leen ziara ma moom benn sëriñ bi wax ne ñëw leen ziara ma taalibe yi ñoo toog daje xool li sëriñ bi def ci ñoom ñu gis ñu làmb fule xam ne munuñ ko koo fay mu war leen bés bu ne munuñ ko war leen weer wu ne munuñ ko war leen at bu ne semaine bu ne munuñ ko ñu ne kon nañ jàpp at bu ne ñu def ko ci benn yoon ñu dajee ziara suñ sëriñ bàyyi mu ne ziara falaa budda dana nangu bàyyi mu ne su fekkee ne ki ñuy ziara dafa manqué kii ziara mat yàlla mottali ki manqué ci mat a kii ziara si su fekkee ki ñuy ziara moo mat kii ziara si manqué yàlla mottali ci kii ziara si ci mat ak ki muy ziara su fekkee yëpp nag dafa manqué ñoom ñaar yàlla mi tax ñuy ziara ji yàlla moom moo leen di mottali kon falaa budda ziara dafay nangu ñu ngi ndokkeel bépp taalibe fu mu mënti ne taalibe Cheikh Ibrahim ak bépp jullit di leen ci woo ne bés bii dama dañ ne ziara la mais man dama ne damay njukkal Baye Niass damay njukkal Cheikh Ibrahim yéen mun ngeen ko tuddee ziar yéen taalibe yi ne da ngeen may ziara si waaye man ziar bi def naa ko njukkal Cheikh Ibrahim Niass ndax lu tax mooy fii ñu war a def ziara mosuñ ko fay def mosuma fee am programme te li Baye waxoon su ma arit lax yéen bi daarin bi soxra maskati rax si sayti fii ihtidaal maolidul xatme ama naxin tajalla sayidal taahiran wa huwa sukaan ñun fi mooy suñ juddowaay fii lañ juddoo mbedd mii ñu dëkk tey fii lañ juddoo bareem yàlla may ñu fi kër ñu tabax ko bu gaaw ngir bëgg fee liggéeyal faygu rek ñu ne nag nañ fi indi ziar bi bokk koog suñuy mbokki dëkkandoo bokk koog suñuy mbokk julit oo ñëpp feeñalal leen liggéey ak Cheikh Ibrahim Niass bi nga xam ne def na ko ci benn jàmm bu fi jugee woon rek dañ ute woon yàlla waaye bi ko yàlla dimbalee mu war a delsiwaat ci ay mbokkam bi mu delsee ñu war a gis ne lan la ko Baye Niass defal moo tax ma ne lii dama ko tuddee njukkal Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu kon ñu ngi ci woo Zeyda Balkis ginnaaw boo ci ñëwee waaye ñu ngi ciy woo bépp taalibe Cheikh Ibrahim di ci woo bépp julit li ma ci wax nag moo gàtt ma ne nit ki lu mu bëgg-bëgg yàlla su ci ñëwee bëgg yàlla am dana yokk lu mu bëgg-bëgg Baye Niass bu fi ñëwee bëgg bàyyam dana fa yokk lu mu wër-wër su fi ñëwee dana gis lu ko jaaxal parce que ñi koy def yàlla rek lañ bëgg te yàlla rek lañ xam te dañ koy dund te boolewuñ ko ak lenn ñun dañuy kennal Baye Niass te dañ ko wéetal kennal gi ñu ko kennal dañ ko wéetal boolewuñ ko ak lenn moo tax daal ñu ngi woo mbokk jullit yëpp ci bés boobu nga xam ne bésu sante yàlla la waaye bésu njukkal Cheikh Ibrahim Niass la kon bés boobu noonu ñu ngi koy fooglu ni ñu ko waxee Zawar ñu ngi koy waaj di réew Sindia Dakar ba Gambie ba bitim réew ñu bëri ñu ngi may woo ne ñu ngi waaj ziar bi kon ziar boobu noonu ziar la ci biir ziar yi ñu ngi ciy woo bépp jullit salaamaaleykum wa rahmatulah.